asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak benn ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma dimbali ci ma lay tudd ak di la sant ak di rafetal sa jaamu. allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom day ngëb suuf si ëllëg bis penc daldi lem asamaan si ci ndeyjooram daldi wax ne man maay buur bi ana wóor yi nekkoon ci kaw suuf. xadis bi Buxaari yi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqbidu llahu al arda yowma alqiyaama wa yatwi samaa bi yamini summa yaqul ana almalik ayna mulukul ard. rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h26 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. timis 19h03 juróom ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. gee 20h14 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h59 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.